ba fii ci école yi Yade bi donc depuis 2000 bi ñu amee école bi ba léegi mur de clôture amaguñu te bu xatuloon dinañu fa def ndax nekk na foo xam ne dañuy jàng ba ci yàgg maître yi dañuy jàngale ba ci yàgg ma nag yeeg yëpp dugg ci biir yéen ko xale yi dañuy génn récréation xaj yeeg yëpp di leen fay daal loolu lépp ay jafe-jafe ak yeneen yoo xam ne ci wàllu mbay mi nga xam ne képp ko fii bay boo demee ba sa mbay di waaj a ñor tiit nga lu war a tiitaange bi amoo yoon moo ko génne moo jëkkee ndax fi mu nekk fii ci àll bi wax nañ la ko léegi àll bi wax nañ la ko léegi nga noonu lu gàtt-gàtt ginnaaw ay béykat laa seet bu ma sañoon dinaa dem ci ñoom xool jafe-jafe yi ñu jànkoonteel bala ñu àgg fi ñu toll waaye yaakaar naa bu ñu àndoon ak yow nga gën ñu di fekk ci biir ban bi suñu oto yi yëpp fàtte na ci biir bi nga ne nag man mënumaa dem ci béykat te fi muy liggéey gisuma kon loolu dina di gàntalul woon ba léegi yaa ngi ci àll loolu ci wàllu njàng mbay mi la mbay mi moom ñun ñëpp ay béykat lañu ñun ñëpp ay béykat lañu waaye dañuy béy bay bëgg a ñoral dañuy ci soble toujours dañu koy gas fii ci àll bi wala ci kër yi di ko suul ndax day nëb ba dootul mën a xaj ci kër yi ndax duñu ko am fu ñu ko asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax xam naa ne daal daan naa dégg ñuy wax naan politicien ak koo xam ne comme chauffeur bu otom paan ñoo yem quoi maanaam boo leen buuxee ba ñu tàq daal moom dañuy dem quoi mais kii maanaam loolu la may jox quoi parce que moom xeetu politique bi yàgg boobu noonu moom la continuer di politique bala gis ngeen ko ni mu def nii toog ñëw nii sukk ci basang bi non man Pape Djibril Fall dama ko bëgg xool leen ko ni mu sukkee di yaru lu laa la wax sukk lem ñaari tànk yi maanaam man gaa yi inspiration bu nekk ci ñoom nga xam ne maanaam ñoom daal ñoom buñ jotagul ci nguur man c'est politicien wu Sénégal jaaxal na ma maanaam daal buñ jotagul ci nguur daal bàyyi faalu askan bi la ñuy doon laa la wax ñëw sukk ci ay matelas sukk ci ay basang yaay yéen a ngi gis ay jamono Ibou Ndafa jamono yi nekk opposition nga xam ne nekkagul woon ci pouvoir bi daan na dem ci biir àll bi du dugg si ay néegu ñaax ay affaires yooyu noonu di wàcc ci askan bi maanaam di leen wan ne man ak yéen ñoo yem mais daal gars yi ku ci jot nguur gis ngeen ko nii mu ngi nii toog fi mu toll nii lim soxla ci yéen du lool de te gis nga yéen waa dëkk boobu nag xaw ma ban dëkk la mais yéen ngi yàq seen wax de waaw wax dëgg yàlla parce que yéen a ngi toog ak koo xam ni yéen a ngi jël li ngeen di wax au sérieux di ko wax ci sérénité mais moom nekkul nit ku sérieux wul de waaw père xam naa ne nag xamoo leen ki ngeen di toogal parce que peut-être nekkoo leen ci réseau yi dëgg-dëgg pour xam ki ngeen di waxal kan la peut-être mais sérieux wul de waaw te tamit li ngeen koy wax nii soxla yi ma gis ngeen ko koy dis soxla yi ma wax dëgg yàlla munu ci dara quoi waaw yu mel nii moom même boo àndut ak nguur sax mais nga mën a jëflante maanaam ak nguur mais lii ma dégg nii ngeen ko koy diis ay yoon ak kii nangam ak nangam fii la Touba inondé ndox ma tiim leen ba léegi nii am na ñoo xam ne ñu nga ca ndox ma sawaay ànd ak ay journaliste am ñu ñëw dugg ca biir ndox ma mu xuus ñu taxaw wax ngeen dem yoonam amul solution de waaw bu dee da ngeen yaakaar ne bu leen ko waxee seen soxla am na solution ci lii amul solution waaw te nag bu dee dafa yaakaar ne day dajale seeni soxla yi téye ko fii ba 2050 ba gars yi peut-être jeexal seeni nguur muy doog a ñëw yaakaar naa ne balaa boobu xanaa gars yi fi nekk dinañ faj seeni soxla waaw moo tax gëm naa ne li ngeen koy wax nii mënu ci lu bari de waaw xam naa politique moo ko fi indi parce que gars yi instant yi ñoom ñu ngi préparé yeneen élection ñoom nag duñ sonn xam naa lii di wàllum caution moom xaw ma fan la ko gaañe di jële mais
affaire rapport yi ñuy gis nii ci dëkk bi war nañu commencer di auditer di xool gars yi fan la ñuy jëlee seen 30 millions yi ñuy jël di ko jox waa kii quoi xawma caisse de dépôt xawma yéen li ngeen ñëw élection bu ñëw ngeen bokk ci te li ngeen di joxe pour bokk ci élection bi lu mu gàtt gàtt day mat ay 30 ak ay 20 ak yu demee noonu te doo boo paree doo am 0,0000 soo jugee rek commencé yow jug di campagne instant yi ci campagne la nekk nii xawma nag ban élection lay waajal peut-être élection maire yi lay waajal pour mën a nekk maire bu caajaay xanaa wax dëgg yàlla parce que demal jéem a tànte foofu am fa dara jéemal tànte foofu peut-être nga am fa dara parce que foofu nga dëkk caajaay nga dëkk n'est-ce pas demal tànte foofu mën naa am nga am fa dara mais fi mu toll nii rang gi dafa xadde te yow politico yow da ngay caaxaan yow politico yow da ngaa ñëw uniquement pour mbarak ak comédie di nettali ay histoire jàmbur wax nga sukk nii ci sa basang lem say tànk yi man politique yi ak ko ñëw muus waaye man ñun askan wi damaa xamul ñun ñoo muusul xooma ñun daal nii lañ koy jàpp nii jotee ci nguur gi gis nañ fi président boo xam ne avant mu nekk président amoon na fi sax article 80 laay bañ mu dal mu mais am na fi président boo xam ni waaw muy nekk président de ak léegi nii gis fi réew mi toll de moo xam naa ne wax daa yombul parce que nag on est en danger quoi moo tax garaawul politique c'est daal moom neel waaw rek lu mu la wax neel waaw bu ko jëfee nga doog a gëm waaw ñun daal Sonko nag boog si parce que Sonko da dul politicien rek xam naa bu ma naan politicien ñu bari mën nañoo yaakaar ne Sonko dama ko cee boole Sonko du politicien Sonko moom wax dëgg yàlla moom la neen la mais politiciens yi laay waxal waaw bu laaj jotee ñuy naxante di sukk di raam buñ jotee ci mbir mi nag dootoo leen gis dootoo leen dégg nii lañ yàgg di dundee ak ñun nag waaw mais yow moom yaakaar naa ne yow moom da ngay sonal sa bopp waaye politique yaakaaruma nga am ci lu bari de parce que da nga kaa yàq bu yàgg nag waaw yàq nga ko yàgg man kay ñooñu nga toogal ñu am yaakaar ci yow di yëkkati seen kàddu di la ko jox man loolu rek laa moomu si metti te ñi nga déplacé toog looloon foofu ay magu jëmm lañ te ñii boo leen xoolee xam ne yaakaar la ñuy waxee te yow mii ñu yaakaar naa yaakaar ne lañ la yaakaaree munoo ci lu bari de munoo ci lu bari de sàllaaw munoo ci lu bari. paraas vidéo at na bëgg gis ko dégg naa Waly Diouf taxaw ne pour ñu dissoudre APR dootul essayé képp ku ne leen pour ñu dissoudre APR dootul essayé nee ko dissoudre Seyib Ndayam moo gën a yomb dissoudre APR réewoo leen daqalee ñu wax lu ñaaw waaye dañoo am ñuy seetaan képp ku taxaw da pour ñu dissoudre APR dootul essayé nee ko dissoudre Seyib Ndayam moo gën a yomb dissoudre APR du lu ñuy dissoudre ay criminel nekk fa ay fenkat nekk fa ay yëkkataankat jigéen nekkuñ fa dama ne ay violeur nekkuñ APR ba ngay dissoudre Waly Diouf yow laa dig nga ne da ngay dissoudre APR da nga ko dissoudre képp koo xam ne pare nga pour dissoudre wala nga yaakaar dissoudre sa sëyam ndey moo gën a yomb dissoudre APR ak ku mën a doon nag képp ku pare pour loolu dissoudre sëyam ndey moo gën a yomb dissoudre APR Macky Sall à vie moom lañ bëgg. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow
ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirum baaroon sa sas xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatuk néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikook néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki